mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. bismillaahi rahmaani rahiim salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh mbokk site internet Khidma TV ñu ngi sara baax di leen jaajëfal topp ngeen topp site Khidma TV ñu ngi fii ci mbaram Daaru Xudoos tafa ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna moom leen dégg muy jàng noonu Serigne Bàcco mi ngi taxaw Serigne Ousmane mi ngi nii Serigne Mamor ñoom na ku ne xam ne am na jot ndax ñoo yore organisateur bi kon na bàyyi Serigne Ousmane moom seen ay kàddam lan la yëg ci bis bi bismillah auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar bis bi moom ni ñu ko gisee rek ci tënk mën nañ cee wax lu yaatu waaye fi mu ne liggéey bi mu ngi ñuy xaar te yàlla dogal wax dëgg yàlla lépp ne ci suñu loxo waaye daal ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér liggéey bi nag mi ngi nii daaw ñu ngi ñu ko joxoon ñu nekkoon fële ca jullikaay ba ren Baay Faal lañ ko jox sëñ bi daa boole lépp muy benn ndax xam ne léegi sëñ Tuubaa lépp lenn la ñun ñu féete fii sëñ am sotu moom sëriñ Sow bi mu teg liggéey bi ci loxoom ñëw na fi biig xool si liggéey bi saytu ko ba rafetlu ko waa Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne ci lañ bokk it nga xam ne ñoom ñoo sëñ am sa ñoo bokk liggéey bi ñoom itamit ñëw nañ fi ba rafetlu liggéey bi yëpp jàngkat yaa ngi fi ku jàng jox sa morom incha allahu rabbi ba keroog juróom benn waxtu di jot sëñ bi ñaanal ñu yeewi ñu daal di jéggalante ba beneen yoon. waaw classe Ousmane ku ne xam ne moo jot waaye kàddu yi masala am na solo kon dañ lay bàyyi nga dem ci bu ko defee ñu sogoog sëñ bàcc mi ngi nii ñu talak sëñ bi kon mu wax lan léegi ci bis bi di ñaan sa borom yàgg leen tawir leen barke suñu taa xasee li nga yéen ci xasida yi ku ne xam nañ ko seen ànd Khidma TV tamit rafet na ñëpp ko rafetlu baax na jërëjëf sëñ Ousmane sëñ bàcc kon bismillah asalaamaaleykum a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ni sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa Ahmadul Xadim di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom du guddal aw fanam lool te ay wéral ay cëram ba yéene jëm am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mu defe ko ni mu ko bëggee loolu moom waxuma ko di murit waaye ku di jullit war ngaa ñaanal Sëñ Mountakha mu yàgg ndax lii muy def nii day loo xam ni njariñul adduna bépp la waxuma Sénégal wala Touba rek waaye njariñul adduna bépp la kon ñëpp woon nañ ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi balim yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa yéene ko ci lislaam bi mu defee ko ni mu ko soobee te ñu ànd koog moom ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ak jullit yëpp ñu ko sëñ Ousmane waxee rek bis bi day bisu ndigal boo xam ne sëñ bi moom lim ci jublu moom moo ko xam ab taalibe bi moom bu ndigal jotee jógee jëfe rek loolu moo waral bi mu santaane liggéeyu xasida bi ak njàngu alxuraan bi nañ ko defe woon daaw ni ko sëñ Ousmane waxee daaw ñu ngi joxoon jullikaayu it ba ren jii mu jox ko Baay Faal yi joxoon nañ ko sax waaye dañuy xam ne foofa day na xat ak ñu bokk ko ak ñoom ñu xam ne fii yaatu na ñun nañ ko indi fii waaye lépp benn la kon daal li ñu ñaan mooy liñ ci sëñ bi sàkku di ko ci yaakaar ba tax mu def ko mu am ci lu kawe njortam ñun ñii mu ko sant ñu koy liggéeyat suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu kàttan goo xam ni nam ko bëggee danañ ko kon ni mën a defal noonu loolu rek mooy sunu yéene ndax ndigal loo xam ne ci moom la jóge te li tax mu def ko moom moo ko xam kon li ñuy ñaan rek mooy lépp luñ ci def mu nangu ko te bu ko nangoo mu fulandi ko te mu yàgg ko woote ñu yàgg ko ci fekk waaw ndax sëñ Muntaxa ku mat a ñaan la xam na ni xasida yi mën na lu ne ci àdduna moo tax kon nag ñi ngi sant bu baax léegi moom mi ngi nii ñoo ko gisandoo ci suba bañ xëyee ba tey 8h ba tey la njàng mi tàmbali te dañ koo fas yéene continuer ba 18h wala lu ko bu sëñ bi yónnee ni ñaan. sëñ Bàcc am na solo kon sëñ Mamor dañ ci sànni kàddu rek day mel ni sëñ Cheikhouna daane te daa war a dañ ko war a jël incha allah mu sànni ci kàddu moom bu ko defee Khidma TV moom yaakaar naa sëñ jërëjëf sëñ Blad waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare mboolem waa Khidma TV di leen ñaanal tawfeex ak taysiir bis bi ni ko ñëpp waxe sëñ Ousmane wax sëñ Bàcc waxe ko noonu rek la demee yàlla dogal ñun ñu doxale ñu suñu diggante ñu nekk coordonnateur bi diggante Hizbut Tarqiyyah ak sëñ Amsa ak yëpp daanaka liggéey bi yëpp man sama loxo lañ ko teg fan yëpp may ànd ak ñoom di réunion di def yëpp ba ci liggéey beeg yëpp ni mu nosoo jànkat yi Sénégal yëpp nag àndandoo ko ñëpp jógal ci seen alal ndax tey loolem nañ fi def jànkat yi ma ko jox teraanga ju bëree bëri leen def génne ay xaalis yu dul jeex def ko ci bis bi waaye nag ñoom
loola da leen a war ndax benn bu du daal lu am xasaay ya tax kon jàpp naa ne bis bi buñ ko woote ñoom ñoo ci ëpp bi leen naan la Cheikh Mouhamadou Mountakha doon wax naan tawfeex la da ngeen am tawfeex am xaas mooy jànkatu xasaay yi ndax ñun luy def ci xasida rek jàpp naa ne ñun lañ ko defal kon bu bis mel ni amee suñu xol day sedd rawatina nag activités yi ci nit ñi def yëpp liggéey yi ci def gis nañ liggéey bu baax ñoo ngi leen ñaanal tawfeex ak taysiir daal di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yàgg ko fi ak njabootu Cheikhul Khadim gi fi des yëpp loolu daal mooy sant gi daal sant nañ bu baax a baax daal ci turu Serigne Khadim Gueye mboolem jànkat yëpp nag waaw. barakala Serigne Mamor Kéré am na solo lool di rafetlu ñu ne seen taxawaay ak seen ànd ku na xam sa diggante sa Cheikhouna ak sa diggante jànkat yëpp laa wax sax ndax yow ndaje Cheikh nga yaakaar naa njaaxaa ñaa nga tëddee li la ñaan sa borom yàgg la te wéral la barke suñu ta la ba tey rek ni ko waxee ñu ngi fii ci mbaram daa xudus ba tey rek ci jànkatu xasida yi ñu taxaw Serigne Mbacke Niang palaay mu yore Serigne Khadim Gueye ku na xam ko bu baax a baax ñu jox ko moom wax naka lay gëli bis bi xam naa ni ko gaa yi yëgee rek waaye yéen jànkatu xasida ngeen ko yëg rek ni ko laaj Serigne Cheikhouna rek ban pas-pas ngeen taw ni ngeen ko yëgee ak ni ngeen ko dundee asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di siyaare baax te di leen jaajëfal ci bis bi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te ma ànd ak wér ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. noo ngi sant bu baax bis bi moom comme ni ko sëñ bi diglee rek biñ ko yëgee ba léegi dajale nañ sunu ñaq ñëw fii ci mbaaram Daarul Xudoos mi nga xam ne dañ ñu koo jox. ñu ñëw àndandoo nekk fi di ko dundale ni ko sëñ bi bëggee ni ko sëñ bi bëggee nag mooy nii ñu def taxawaay bu am solo boo xam ne ñun ñëpp fi leen julli see fajar biñ jullee fajar ci jumaa ji ba léegi noo ngi fi ni ko sëñ bi waxee muy jàng xasida durus ñi yëkkati ñi yor seen kurus di def ay istighfar boobaak léegi ci lañ nekk ba ñoo ngi ci nii te njàng mi àggugut kon nag loolu ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne doole nañu ci loolu ndax bi ñu bind xasida yi sëriñ bi ñu jàng ko rek la bëggoon kon nag ñun ñi nga xam ne yàlla dañoo boole ñu bokk ci ñi koy yëkkati ngeen ñëw fekk suñu fii ñun ak yéen rek ñëw bokk liggéey bi noo ngi ñaan li ci sëriñ bi bëgg moo xam lim ci namm ba tax mu digal nu ko ci biir ndigal loolu lépp yàlla nañ ci dajeeg tawfeexi sëriñ Touba muy ñi fi ñëw yéen waa site internet bii nga xam ne mooy xidmatul xaddim ak mbooleem ñi nga xam ne seen i nawle lan te nekk fi ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di ñaanal site bi yàlla na kawe lool bokk ba lu site war a am rek fu site masa àgg ab télé rek yàlla na fa àgg ci darajey sëñ Touba xasida yi te fii lañ leen ko waxee ci bisub xasida yi te ñoo ngi ñaan ci darajey sëñ Touba bala ngeen ñëwaat weer wi déwén incha allahu rabbi ngeen yokk ba yëg ne yokk ngeen noo ngi sant bu baax jànkati xasaar yi fi teew yëpp sëñ Mortala su ndoy moom it di sama xarit di sama wëlëre di nit ku yàlla baaxal waaw noo ngi koy sant bu baax a baax di bëgg lu baax lool waaw jërëjëf ñoo ngi sant bu baax daal di am mbégte bu baax a baax jërë ngeen jëf barakala sëñ Mbacke Niang day mel ne foofu lañ ko tëjee waaye li nga wax ci sëñ Mbam bi day sama waay njàgg lool ma xam ci ak bëgg sëñ bi lool bëgg sëñ Xaadir lool ñi ko ñaan sa borom defal ko tawfiq kon mbokk yi ñoo ko gisandoo Xidma TV mu woon fii ci Daaru Xudoos ci sunu xasaat bi nga xam ne si mu taxawat na ko Chikrullah njàngmal Xuraan xasida wa axiru daa wax na alhamdulilah rabbil mën nga abonné ci Xidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Xidma TV, la chaîne d'actualité autrement.